salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziar ginnaaw nuyoo beeg ziar bi nag ni ko baaxoo defee rek andilati leen njëriñ loo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo na ko rek incha allah dana ko daal di gis. ñuy sàkku nag bala ñoo dugg ci vidéo bi rek képp koo xam ne jot na vidéo bi mu ngi koy ñaan mu abonné wu ci seen bu fekkee ne abonné wu tey sem bu fekkee ne xalaat na ne lii bu ko partagé keneen mu amal ko njëriñ mu partagé ko naka lu baax des koy yaatal. kon ba tey njëriñ lii mu ne jigéen joo xam ne dafa nanguwul sëy ak boroom këram loolu nag mel na ni xew na bari na jigéen ñoo xam ne day laaj xaalis boroom këram door ko nangoo jox boppam mel ni daal da koy jaay boppam. wala jigéen joo xam ne su ma sa neexee mun na ngoo joxe boppam su ma sa neexut rek mu daal di def na ca des mu daal di bañ. kon na gaay xam ne loolu jeex na tey ndax kat yii di taxoon mag ñi teg ko fi yu mel noonu ci la woon waaye doonu tën ne caaga nekk dangay am ndaw soo xam ne danga bëgg a nekk ak moom te léwu la nga koy def ngir nekk ak moom doo laabal ci loolu képp koo xam ne danga fat as ndaw su dul sa soxna bëgg a jaxasoo ak moom nga def ko mënta walaabal sax ndax kooka mënoo koo def ndax lépp lu ñuy joxe di leen ko seetantal bu baax ndax lii da koy naan juróom-ñaari fan waaw. kon procédure bi yaakaar naa bu dee koy làqutu du ko mën a xaar. kon bismillaahi rahmaani rahiim nee na lii njëriñ la jigéen joo xam ne nangu la sëy ak boroom këram ne maanaam koo xam ne su tëddee ak boroom këram xolam du nekk walla xelam du nekk ci daal muy sëy ak moom waaw. ba tey gis nga mën naa bañ a nekk ak bañ waaye xelam du nekk ci boroom këram waaw. nee na nan ko bindal lii ay ji juróom-ñaar fukki yoon nag mooy tolloog 70 fois 70 fois yooyu boo ko bindee jàmb ko ci ndox mu sell def ko ci barab maanaam def ko ci ndab daal def ci lem maanaam soo ko bindee 70 fois danga koy jàmb xent këyit yi def ko ci ndab def ci lem ndaw sa di ca naan buy bëgg a tëdd diirub juróom-ñaari fan yu tegaloo nag la wax waxut nga naan tey bàyyi suba ndax kat léeg-léeg jigéen ñi nga gis ñoo xam ne xañ na du mën a gàntu seen boroom kër rek waaye seen xel wax dëgg du nekk ci ñu jaxasoo seen boroom kër koo xam ne nag bu xelam nekkut ci nga jaxasoo moom kon su boobaa loraa ngi sax mën na caa juddoo ndax kat danoo baaxoo feebar yi nga xam ne moo nekk feebar yi dal ci yaram yi yooyu la ñuy faj yi nga xam ne mooy tax a tëdd waaye yu mel noonu ay feebar la yoo xam ne dañ ko war a saafaroo ci alxuraan kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. kon juróom-ñaari fan yu tegaloo la koy naan nee na juróom-ñaari fan yooyu bu ko naanee kon lépp lu nekkan ca moom dana deñ ba set wecc mu daal di tàggoog moom nangoo jaxasoog boroom këram incha allah. aaya ji mu la wax na la nag moom ngay bind aaya ji moo nekk nii bismillaahi rahmaani rahiim imraata nuuhin wa amraata luutin kaanataa taxta abdayni min ibaadina saalihayni. xam naa di nga gis ci aaya ji mu def imraatu waaye yaakaar naa imraata la fee tamit di nga gis mu maas sukkoon kaanat waaye kaanataa la xañ ne bindiin bi ci la dikke noonu ndax mag ñi léeg-léeg ñuy làq dara wala yu mel noonu daal. kon ñu bàyyi xel bu baax di ñaan suñu boroom def ci barke di ñaan képp koo xam ne jëfandikoo na ko mu daat koy gis na mu ko bëggee waaw. di sàkku nañ ko waxe woon sàng rek képp koo xam ne jot na vidéo bi moo bu jàppee ne kam koy partagé dina ko amal njëriñ mu partagé ko te mu abonné wu ci chaîne bi tey seen vidéo yi
dina ko amal njëriñ te dinañu amal njëriñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.